Mbaye Fall. Kër Massar Tëngéej yooyu ma ci am ba bari waaw. jàmbat ju bari ji ci kër ge ak wax ju bari ji ci kër ge sonal na borom kër ge. allo ndeysaan jërëjëf tey gars yi nii lañ ma def daal surprise bu mat sëkk daal di may bett kon nii laay nuyoo képp koo xamante ni rek yaa ngi toog jàkkaarloo ñu di ngi seetaan di rafetlu ànd beeg sa chaîne télé bu njëkk ci wàllu caada di la 2STV malheureusement nag aw ma retour nañ ma dimbali ci retour bi parce que loolu moo ma indil problème bii yëpp xam naa ni saare nii dinañ ma jàppati waaye nag lépp c'est le ramadan oblige kon ñu ngi nuyu ñëpp di sargal ñëpp di jaajëfal ñëpp di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci seen chaîne télé bu njëkk ci wàllu caada di la 2STV waaye laata loolu rek sant ci buur bi yàlla bu baax moom mi ñu may kattan bu ñu ñëw teew ci altine ji julli sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sunu ñaari waajur bu wér a wér gërëm sunu wasila gërëm leen yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ngi fësal seen cofeel jëmale ko ci ñun naka noonu itam doore ko ci malade yi tëddi ci hôpitaux yi ak ñi yàlla seen i jàngoro ñëpp ñu ñaanal leen yàlla fëgg seen bopp ñi caabi féete ginnaaw yàlla génn leen waaye way dawlu itam ñu ñaanal leen yàlla atte leen ci yërmandeem jéggal leen seen i bàkkaar tàbbal leen ci àjjana yi gën a kawe ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu ziar képp koo xamante ni kilifa diine nga ñaanal la yàlla yàggal la fi kilifa aada itam ñu ñaanal leen yàlla mottali seen mébét lépp loo xamante ni yéen la nag ñu yenu ko muy réew mi yal na ko yàlla oyofal waaye ànd ak lu mën a xew nuyu waa bitim réew ak waa biir réew ñaanal leen jàmm sutura xéewal yàlla yombal ndogu gi waaye itam lii ñu dëgmal muy korité incha allahu taala yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam yàlla dénk ñu nu ñu bëggalee njaboot gi dénk ñu lépp loo xamante ni wareef la ñu war ko cee def te mu bañ a dëppoo nag ak benn caaxaan ak benn puukare ndax yàlla bëggul loolu bëgg na kuy fàggandiku ngir ëllëg altine bu jot seen rubrique wér gu yaram ñi ciy ànd ak invité tey nag ki ñu àndaatal mu doon koo xamante ni wax dëgg yàlla macha allah souvent mi ngi jaar ci seen émission bi nga xamante ni mooy seen émission kër gi muy Serigne Bassirou Ndiaye dama koy bàyyi nag mu nuyoo ak waa àdduna laay wax ndax macha allah fa tabarakallah dafa nekk koo xamante ni li muy yëngu am na ci waa àdduna bi yëpp yematul Sénégal rek kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ak waa àdduna bi gannaaw bu ñu ko nuyoo dalal ko su ko defee rek ñu daal di xuus ci suñu waxtaan. jërëjëf aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaamu ala sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mbokk yi alhamdulilah ginnaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala ci julli ci sang-sang yi sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama waaye di sant sëriñ Touba xaadimal Moustapha waaye di ñaanal ki nga xam ne moom mooy sama maanaam sëriñ bi sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fañ suñu Muntaxa di ko ñaanal tamit suñu xalifa bi nga xam ne mooy suñu yaakaar te ëllëg ci lépp di muy suñ Seydi Maxtaar yàlla na yàlla guddal fanam di ñaanal tamit way tawat yi comme Mbaye ni nga ko ñaanalee way tawat yi ñi ci hôpitaux yeeg kër yëpp yàlla na leen may wér ci barke Muhammadu Rasulullah sax ci barke Ramadan luñ ci woor ak luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu yàlla mi nga xam ne moom mooy buur bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy ajub dogal gi te lépp lu mu dogal mu am yàlla na yàlla def jàmm ci ñun te dogal jàmm ci ñun ci barke Muhammadu Rasulullah salatu allahumma amin yàlla na yàlla nangu ñaan gépp ñu bokk kook askanu sunu gaal ñoom ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk biir réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel waaye sëñ Bass nag tey da nga dellu siwaat ñu fas yéene waxtaan xam naa ne gaa dinañ def ci jàngoro yi dinañ ci dugg ak wàllu déplacement yeeg yooyu waaye nag daf ci am loo xamante ni faaw dinañ ko doore sëñ Bass dafa nekk koo xamante ni li muy yëngu xëy na peut-être présenté leen kan mooy sëñ Bass dootu ko jar ndax à maintes reprises toog na fii ci émission kër gi wax fan la jàngee fan la jëlee xam-xam bi ni mu ko tànqee ci ay waajuram muy baayam bu tedd ba ñu koy ñaanal yàlla na suuf oyo ci kawam waaye nag daf ci am loo xamante ne tey dama ko bëgg ci fajkat yi ñu di waxtaane ko ndax naxaate bi bari na lool ñàkk xam ni nga xamante ni noonu ngay accueillir malade bi itam dafay am ci biir te daf ci am loo xamante ni damay wax ne ki nga xamante ni moo la fal boo ko fàttee boo ku fàtte jubu bala fal folleeku te it nag bu fekkente ni da nga jàngi xam-xam pour malade yi te malade yi ñëwuñu ci yow nga ubbi cabinet wut personnel comme ni nga ko defee te malade yi ñëwuñu ci yow pour kat la ngay liggéey nga mën cee jariñu leen ci kon dafa am loo xamante ni dana la manqué mais ci kaw ni nga xamante ne noonu la ñuy réceptionner malade yi des fois dafay am jafe-jafe léeg-léeg nit ñëw ne ma yaa fi invité woon diw dama fa xëy suba ba ngoon jot dama fa fanaan moom daal comme gis na nit ñi ñëw nañ ci moom rek léegi nu ko neex lay ñëwee nu ko neex lay xëyee nu ko neex lay accueillir malade yi yëkkati téléphone wax ak ñoom sax du ko def yow loolu noo ko gisee sëñ Bass bu malade ñëwee ci moom naka la koy accueillir jërëjëf Mbaye laaj nga laaj boo xam ne nii
du man rek maa koy war a tontu. waaye dinaa tontul sama bopp tontul ñi nga xam ne dañoo mel ni man. di wax ne ni nit motul. yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mooy ki mot. te képp koo xam da nga bëgg a mottilil sa bopp. da ngay mottilil sa bopp ci jikko. muy jikko bu rafet. dëgg la te jikko mooy séddale lépp. waaye lépp ci xolu doomu aadama lay jógee. malade bi nga xam ne dem na ci docteur bi seeti ko. wala mu dem ci sëriñ bi seeti sëriñ bi. ñaar a tax a jóg day sàkku wér-gi-yaram wala mu sàkku xam-xam. xam-xam nag mooy nga uti ñaan. wala ñu jàngal la xam-xam wala nga dem jàngi. loolu nag mu nekk loo xam ne ni bu fekkee ne ni da ngaa toog ci ab béréb ba wax ba nit ñi wuy si la. wala suñ borom bi may na la ab tur ba nit ñi dégg la ba fu nekk waaye di la fa soxlaa bëgg laa dégg bëgg laa jot. mbooloo wuy si la. da ngay organiser sa mbooloo moomu di ñëw ci yow. da nga leen di organiser waaw organiser bi dafay am solo. ndax li tax mooy. doomu aadama maanaam bu fekkee ne am na tawat boo xam ne mu ngi ci yaramam. te bëgg na ku ko faj mais yaakaar ne sëñ Bas ne mën na ko faj mu dem ci sëñ Bassirou Ndiaye. sëñ Bas Ndiaye recevoir wu ko ni mu ko war a recevoir. kon bu boobaa malade bi day gën a am jàngoro bi day yokku. donc lii dalal malade bi. ak lii dimbali malade bi saa yu nekk dafay bokk ci li ñuy wax maanaam communication. maanaam ngay waxtaan nag say malade. waxtaan bi mooy nga leen di dalal di wax ak ñoom. di leen delloo ci yàlla. di leen delloo ci muñ ndax ki nga xam dafa tawat. doo ko yokkal yokkalee jàngoroom day metti da nga naan waaw da nga koy wàññil jàngoroom wàññi bi mooy da nga koy gëmloo yàlla dalal ko ba nga bu mu xam ne lii suñu borom bi moo ko teg te bañ koo ràng ci bañ koo gëdd tam te bañ koo gëdd bañ koo jaañe bañ koo ñàkk teggin ba ko rek suñu borom bi di ko may tawfiix muy ci yow muy ci keneen alors bi ci topp mooy bu fekkee ne malade bi daf la woo téléphone jotu la ci mën na la bañ a jot ci ñetti itte nga xat lool ba mënoo jël sa téléphone dëgg la wala moo am heure yi nga xam ne ni dafay crypté pour nga woote wala nga nekk cas urgence yi nga xam ne mënoo woote wala sa téléphone fay yu mel noonu mën na nekk lay mais bu fekkee ne yow yaa ngi toog gis sa téléphone mu ngi tegu yaa ngi gis sa appel yow defoo dara amoo benn itte bu la baare benn occupation boo xam ne moom moo la téye waaw war nga mën a jël sa téléphone décroché wuyu même bu fekkee yow mënoo ko wuyu am na ñoo mën a nekkal ñoo xam ne war nañ ko mën a wuyu recevoir ko ci téléphone bi dalal ko ba xelam dal loolu tamit dafay am solo waaye bu fekkee ne malade bi da nga ko jox sa numéro bu mu am ko te yow yaa wax bëgg joxe sa numéro yow joxe nga sa numéro te malade yi mënuñu la jot loolu day yokk jàngoro bi ci topp ci gis-gis bi mooy nit ñi tamit nañu bàyyi benn xel ci mbir ku ci mel ne tey nga am téeméeri nit ñi la wuy si waaw léegi téeméeri nit ñooñu ñëpp war a jaar ci man te téeméeri nit ñëpp ku ci nekk kenn war naa dugg kenn ba gis sëñ Bass Ndiaye waaw léegi am na téeméeri nekk ci biti yara nañ seen téléphone ba nga maa woo waaw kon loolu ñaar yooyu mënoo ko boole mënul nekk mën na la pénaliser su lan mooy wareef bi bu boobaa mooy dafa am heure bi ngay jël say téléphone am heure bi ngay liggéey téléphone yi nag du heure bi nga ko war a jël rek da ngay continuer ba fajar dafa am heure bi ngay war a limiter say appel ñi ci des bu ñu la jotul ñu comprendre ni yow mi sa liggéey ak sa ample temps et puis da nga war a consulter malade waaw da nga war a julli da nga war a nelaw da nga war a wuy téléphone te loolu yëpp nga war ko def ci 24 heures te muy benn doomu aadama compréhension war na mën a am très bien man nag loolu moo waral boo xoolee tey li ma am ci ay numéro ëpp na fukki numéro ak juróom mais amul ci benn numéro boo xam ne nii doxul day dox mais dafa am ci ay ñi mu nekk ñoo xam ne ñoo ñëw wuyu mais da ngay gis koo xam ne nii mbéy loolu il faut ma leeral ko da ngay gis koo xam ne ni ñu bëree bari dañuy may woo ni buñ mu wootee dinañ jot ku ñuy wax Abdoulaye Sarr wala ñu jot ñeneen ci biir personnel bi liggéey ak man ñu naal ni sëñ Bass lañu soxla woon fekk sëñ Bass mu ngi ci kaw am na malade bu sonn bu mu tiim malade baa ngi daanu malade baa ngi yuuxu jinne yaa ngi koy dóor rab yaa ngi koy dóor sëñ Bass Ndiaye ngi xeex ak kooku jéem a faj malade boobu mu wér am na ñu toog rang am na ñi nga xam ne ay troisième âge lañ am na ñi nga xam ne ni dañoo paralysé am ñi nga xam ne ni ñu ngi toog fi ñu toog di yuuxu di jàpp seen biir ñii seen bopp ngi métti sëñ Bass ngi jéem a seet nang lay trouver
solution pour dimbali ñi pour ñu mën a am tawféex. nga bëgg mu jot la téléphone waaw léegi nga ne ko sëñ Bass laa soxla. mu ne la sëñ Bass day liggéey. nga ne ko xanaa du moom moo joxe woon numéro bi du moom laa soxla doole ma ko jox. buur aay dog ya moo aay. dag yaa aay bokk xas leen ba ñu xas leen xam nga boo xoolee loolu mu nekk benn affaire bi nga xam ne ni maanaam tamit nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. ndax loolu dafay nekk lu am solo pour nit ñi xam ko. ñu xam ne ni ki nga xam ne toog na ba wax ba jox la numéro am. moom bëgg na nga jot ko. beneen bi dinaa wax ñun suñu biir. man tamit du ma toog seetal sama bopp. dëngal keneen déedéet jamais. mais bu fekkee ñun tamit. woote nañ nit ñi ba nit ñi ñëw. war nañ leen mënal dalal comme ci wax bu njëkk bi. dëgg la toppatoo leen. faj leen di leen laaj seen tawat yaram léeg-léeg sax war nga jël sa téléphone woo boo xamee malade bi xam numéro am. war nga koo woo. nga ne ko allo soxna si wala allo diw wala allo sëñ bi nga ne ko naka def yaa ngi ci traitement yi man la sëñ Bass. ndax yaa ngi am tawféex bu baax. ndax yaa ngi gis tan day dalal xelu malade bi ndax docteur bi mu ngi nemmeeku malaatam. mais bu fekkee malade bi ñëw na sonn na feebar na fu ne dem na fa gisul tawféex ñëw dajanteeg sëñ Bass Ndiaye jox sëñ Bass Ndiaye kopparam te xamoo ni mu ko amee sëñ Bass Ndiaye jox ko garab benn yoon ñaari yoon te mënutul gis sëñ Bass Ndiaye day métti ci malade bi. su boobaa loolu dafay laaj li ñuy wax organisation dañuy xas te ba pare ñëpp la ñuy xasandoo. dañuy wax tradipraticiens yi ñoom nii la ñu mel. waaw fekk sax loolu dafay am ci hôpitaux yi ndax léeg-léeg da ngay dem ci hôpital yi mag yi. nga fekk fa docteur bi. waaw léeg-léeg nga dem doo ko fa fekk. nga fekk fa ay ñeneen ñi nga xam ne ñoo topp ci docteur bi. médecin de garde yi. médecin de garde yi. bu boobaa médecin de garde yooyu li ñu lay wax dañu lay wax ne la ah tey médecin bi ñëwul. waaye mën nañ la xool mën nañ la xool waaw xool ni def naan waaw nangam dalal la xool la su boobaa ñoom noonu ñuy respecté docteur bi ñoom it respect boobu la ñu war a indi ci en tant que traditionnel bi ndax bu ñu xoolee bépp médicament bi nga xam ne ni moderne la jóge na ci plante te ñun yàlla may nañu xam nañu ay plante te gis nga Sénégal ka am wax la dëgg la de am na ñu bari ñu fi nekk di yàq di jaxase di def yoo xam ne nii lu doy waar la mais am na ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ne nii yàlla may na leen dëgg la xam nañ li ñuy def mën nañ li ñuy def teg nañ ko ci yoon te ñu ngi koy appliquer ñu ngi koy jëfee il faut que nit ñi nag comprendre nit ñi ba pare dawal ci yërmande parce que am na ci ñoo xamante ni dañuy ñëw ci man xam nga man moom defe naa ni léegi man maay point central bi kon jeex na ku soxla sa marabu ci man ngay ñëw ku am lu la naqari ci moom ci man ngay ñëw ku am lu la neex ci moom rarement dina am ñoo xamante ni dinañ ñëw waaye bu seen aju fajoo rek alhamdulilah fàtte nañu mais nag loolu lañ ci jublu pour aajo nit ñi di faju léeg-léeg ñu ñëw ne ma marabu sangam man lu ma dul foog ci nit parce que dama lay fonk ki mu doon mi ngi toog di ma xool mi ngi jàkkaarloog man marabu la fajkat la mu xamal ma ne ma kooku boo fa demee ay 300 000 la lay laaj ay 400 000 la lay laaj te fooguma ko woon ci kooku ñu ñëw wax ma ko kooku waxuma ko dara dama toog rek noppi jàpp sama ñàmbur boo ma ne it ndax diw dafay faj ndax diw dama gisoon diw nga invité ko mu ne faj naa nga ma la doon laaj ba xam ndax mën nga ma boole ak moom man la benn du ma boole kenn ak kenn ñaar du ma ne kenn mën naa faj nangam parce que loola daluma ba ma faju ko ci moom kon mënu ma xam qualité am ndax mën na ko faj am déet ndax mën na ko mais daal doy na ma nit ñi doyloo nañ ko li muy def yàgg na ci te bougégul fa mu nekk demal nga am rafet njort dëgg la rafet njort rek mën naa tax nga faju macha allah mais ba tey loolu benn parenthèse bu ma ubbi woon yërmande gi nga xamante ni war ngeen ko dawal ci li ngeen di faj mais dinaa duggaat ci beneen parenthèse balaa may dugg ci jàngoro yi da nga wax sànq nga ne da nga yor lu mat fukki numéro téléphone nga léeg da ngay jox kii bii numéro jox kee bee numéro jox kee bee numéro mu yoral la ko parce que yaa ngi ci liggéey mais est-ce que yéen a ngi xalaat ne téléphone yi ña ngeen koy jox léeg-léeg mu am ay saay-saay waaw xam nga man damay sant suñu borom bi li ma waroon njëkk a def sax mooy nuyu leen ñoom sama équipe personnelle bi ma àndal damaa jàpp ne sax ñoom ñooñu ñoo ma gën ndeysaan ñi ma àndal di liggéey dañ maa gën sax gis nga léeg-léeg ku ci mel ne Mass Ndiaye di sam doom la ci man ak Abdoulaye Sarr dañuy ñëw léeg-léeg ba ma wàcc de liggéey ba wàcc ba sonn ba nga xam ne mënatuma dara mbayang léeg-léeg damay liggéey ba dootuma mënati dara lekk du ma ko mbayang dinaa toog fukki fan yoo xam ne ni sama jabar bu yàqee du ma lekk gis naa ñu fa nekk du ma lekk barki borom Touba ndax damay sonn ci doomu aadama yi di liix damay dem ba dootuma amati njëriñ mais après ñu ñëw daal na ma Ablaye ñëw na ma sëñ bi Modou yi ñu ngi lay woo mais mënuñu la jot man leen waaw damaa xaw a sonn mais dinaa taal téléphone bi léeg-léeg Mass ñëw na ma waa papa gars yi def naa Modou yi ndax yaa ngi leen di seetal xam nga ñoom dañ ma respecté comme man maay sëñ Bass cër bi lañ may jox wax ma loolu man leen waaw dinaa taal téléphone bi seetal leen ma taal su ma taalee jël 10 personnes
daal di sonn coupé fayaat ndax tamit damay sa wér-gu-yaram bu loo demul ba may boo forcé bu yàggee mën nga feebar te kii faj bu feebaree nakal ñi muy faj nakal mel musiba day am te loolu lépp dañuy ñaan yàlla tamit di am métit waaye ñi ñaan yàlla di ko seddal xam nga loolu daf ci am solo donc boo xoolee ci biir loolu man personnel bi nga xam ne yara naa leen tout le temps man damay def réunion yi may def mooy chaque réunion bu amee dañuy toog waxtaan ma ne leen ñii faaw ñuy ñëw seet si ñu ku baax dina ñëw ku bon dina ñëw kuy defar dina ñëw kuy yàq dina ñëw dëgg la ku bëgg a xam dina ñëw ak koo xam day ñëw pour xool rek dëgg la te ñëwul fajuwul mais day xool naka lay yàqee dëgg la yooyu yëpp day ñëw waaye da ngeen di dal da ngeen gis na koo xam ku nite day ñëw waaye ku nite di day ñëw